asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine ñeenti fan ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru janvier ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñeenti fan bokkul ci li muy fàtt yi bis bu rafet la manees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga nu defal ci àddina tiyaaba ak alaxira te musal nu ci mbugalum sawara. allahumma atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana wa qina adaba annar. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn musiba buy dal ci kawub jullit lu dul ne sunu borom da ko caa faral ay bàkkaaram ba ci sax déggoo xam ne da ko jam. xadis bi Buxaari moo ko nettali ak Muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróom-benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom-ñett. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal ñeent fukki simili ak ñett. timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal benn simili. gee ñaar fukki waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili. soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñett. di so fukki waxtu ak juróom-ñett wu tegal juróom fukki simili ak juróom benn. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin